li ñu bëgg waxtaane imaam dafa am lu ma bëgg fàttali loo xam ne amaana sama génération jëm kaw xam nañu ko mais génération Pape ñoom jëm suuf duñ ko xam. dafa am lu ñu tuddee woon bi ñuy jàng kay souvenir xam nga ndax xamoon ngeen ko sama génération dinañu ko xam waaye gëwuma ni xale yi dinañu ko xam mooy kay souvenir benn kay la boo xam ni nit ki da koy jël bind ci turam santam meilleur ami wam meilleur plat film préféré ay musique préférée ak yeneen su bindee bosom ba pare da koy jox waa classe bi yépp ku nekk bind ci bosam defe naa génération mag ñi xam nañ kay souvenir mais ndaw ñi xamuñu ko ndax ñoom xamuñu bind contact bi ak feuille ndaw ñi xamuñu ko ñoom clavier lañu xam mais li ngeen koy ñàkk xam kenn ku nekk ci yéen defe naa ni am nga meilleur ami am déet meilleur ami nu ñu koy waxee ci olof xarit bi la gënal sa xaritu benn bakken kenn ku nekk ci yéen itam am nga plat préféré am déet mouchoir kenn ku nekk ci yéen am nga boisson préférée kenn ku nekk ci yéen am nga film préféré kenn ku nekk ci yéen ngeen déglu ma am nga musique préférée li ci yim mooy mortala mi nga xam ni bi mu nekkee école primaire joxoon nañ ko kay souvenir am amaana boo moytul ka mu bindoon ni mooy meilleur ami wam boo moytul nekkatul meilleur ami wam bëri na koo xam ni ka nga jàppe woon ni mooy sa xaritu benn bakken tey boo moytul nekkatul sa xarit am déet surtout su jamono ju jaxasoo ji nga xam ni déception dafa bari bu njëkk ba sax sa meilleur ami daa ngeen dund ba màgg mu nekk sa meilleur ami mais déception ak naxante bu bari bi tax na 2020 mën nga ni diw de mooy sama xaritu benn bakken balaa 2022 dootul nekk sa xarit yéen a ngi may topp am na koo xam ni la mu waxoon ni mooy plat préféré am bi mu nekkee xale boo moytul léegi nekkatul plat préféré am na koo xam ni la mu ne woon mooy film préféré boo moytul tey nekkatul film préféré ndax Pape bi ma ko laajee lan mooy sa film préféré ay Rambo la ma wax xam nga ni loolu yàgg na dinaa ci ñëw am na koo xam ni la mu ne woon na ngeen ma déglu mooy musique préféré boo moytul préféré tu ko yéen a ngi may topp li ma bëgg ñu waxtaane mooy jamono ji dafa jaxasoo kenn xamatul kan mooy kan li ma bëgg ñu waxtaane mooy conseil la rekk dama bëgg à partir d'aujourd'hui ñu tànn ay xaritu benn bakken yu bees xaritu benn bakken yoo xam ni lu àdduna yëngu duñ ñu mës a bàyyi yéen a ngi may topp dama bëgg tey ñu tànn plat préféré boo xam ni ak boisson préférée boo xam ni lu àdduna yàgg duñu ko mës a bàyyi te duñu lor dama bëgg ñu tànn film préféré boo xam ni Ousseynou ba ilaa yawmi diin mooy doon suñu film préféré ñu tànn musique boo xam ni ba ilaa yawmi diin moo ñuy jëriñ te duñu mës a sàppi yéen a ngi may topp bi ci njëkk mooy dañuy defar liste meilleur ami une liste prioritaire nga xam ne suñu xësee ba defar liste bi
ami bu ci mën a topp baax na. kan lañu war a teg ci kaw liste bi? xarit boo xam ni soo ko xësee ba jàpp du la mës a bàyyi. mooy ki nga xam ni bu kenn way mooy xarit bi nga xam ni soo ko xësee ba jàpp ni mu ko bëggee soo nekkee ci lëndëm daf lay yóbbu ci leer. mooy xarit bi nga xam ni soo xësee ba xaritoog moom lim lay njëkk proposé daf la naan su fekkee nangu nga ma nekk sa xarit il faut nga nangu ma nattu la. xam ngeen xarit boobu kan la? mooy ki nga xam ni soo xësee ba d'accord ni mooy sa xarit mooy tête de liste danaan la Alioune foog nga nangu ma nattu la. mooy xarit bi nga xam ni lu mu metti metti loo nekk ci lëndëm lëndëm dina la yóbbu ci leer. mooy allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila an-nur. xarit boobu mbokk yi mooy yàlla. ay def leen yàlla xarit. ay def leen yàlla xarit. ndax yàlla soo ko xësee ba def xarit moom du la trahir. te xam nga lan moo nekk ci avantage def yàlla xarit Serigne Cheikh? mooy yàlla kat wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. xam nga lan moo neex ci xaritoog yàlla? xam nga nit di nga nekk ci dëkk bi te doo xam say noon, mais yàlla nee na soo xaritoog man yàlla xam naa say noon. wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. yàlla nee na soo xaritoog man xam naa say noon, dinaa la protéger, dinaa la taxaw, dinaa la secourir. te yàlla nee na man yàlla képp ku xaritoog man namm laa dimbali. su àdduna bi yëpp booloo woon bëgg la lor duñu agsi ci yow. mbokk yi, fa in tawallaw ñi ngay tuddee xarit bis bu ñu décidé wan la ginnaaw ndax yoratoo, ndax rafetatoo, yuuxu leen ba ñu gestu nga ne leen fa in tawallaw fa xul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. yàlla rek a mat a xaritool, ndax su la ñëpp wanee ginnaaw moom rek moo fiy des. mbokk yi, nañu xaritoog yàlla. bàyyi laay nag alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla nag kenn du ko teg dil de. xoolal sama gaay yi ni ñu bëggee teg dil yàlla. nan ko saa xol bi laa am bëggul ko dul yow, keneen ko dul yow yàlla daal mu bañ ko ràbbe. ku ngeen di jéem a nax yàlla, yéen seen xol yi ñaata nit ngeen ci dugal. saa bët yi may xool du gis ko dul yow, keneen ko dul yow yàlla daal day gumbaraabe. ku ngeen di jéem a nax, saa tànk yaa ngi yàlla daal du dem fu dul yow, feneen fu dul yow yàlla daal day damaraabe. bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen bëggee seen xaritoog yàlla dëgër na ngeen ko kennal, te lu leen yàlla digal na ngeen ko def, lu leen yàlla tere na ngeen ko bàyyi. mbokk yi, kon yàlla moo nekk ci suñu tête de liste meilleurs amis. pour yéen kan moo ci war a topp? gis nga yàlla soo xësee ba bëgg mu nekk sa meilleur ami, moom nag dalay joxoñ keneen ne la soo bëggee sama xaritoog yow dëgër foog nga xaritoog waa ji de. xul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. yàlla nee na su ngeen bëggee ma bëgg leen topp leen sama waa ji.
kon deuxième ci listu meilleur ami bi mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam akam mooy suñu xarit xam nga lu tax xarit mooy ki lay digal xarit mooy ki lay surveiller xarit mooy ki lay ziyaar xool bàyyi lay xutbaam bi maa ngi leen di ziyaar maa ngi leen di nemmeeku maa ngi leen di digal maa ngi leen di tere dem ba ñuy wax bay wax ak ñun ni su ngeen respecté terme amitié sama digg ak yéen su leen feebaru ndee solo man bàyyi lay maa ngi toog seen wet koo koy xarit su leen malaakal mawti di jël si man bàyyi lay maa ngi toog seen wet su ngeen faatoo suñu leen di sang man bàyyi lay seen xarit maa ngi toog seen wet suñ leen di gunge man bàyyi lay maa ngi ci kanam suñ leen di dugal ci bàmmeel man bàyyi lay maa leen di nangu bàyyiwuma leen man bàyyi lay ba bés penc man ak yéen te bàyyi lay nee na duma leen bàyyi fekk dugg leen aljanna ndax dama leen a bëgg koo koy xarit bi waaye bàyyi lay nag nee na bu leen ma teg dil de sama xaritoog yéen pour mu dëggu da ngeen may gëm da ngeen may dëggal da ngeen di topp li ma leen digal bàyyi li ma leen tere te ngeen jëfe sama sunna mbokk yi dama koy tënk yàlla mooy tête de liste xarit bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam yonentu yàlla bi moo ci topp pour yéen kan moo war a nekk troisième sa papa ak sa yaay suñu nekkul say meilleur ami kuy sa xarit yéen ak may topp suñuy woy jur suñu nekkul suñu meilleur ami fayuñu naar bi xorom bi wa xadaa rabbuka ala taabudu illa iyahu wa bil walidayni ixsaanan suñu papa suñuy woy jur suñu leen deful xarit kan mooy suñu xarit surtout suñu yaay ndax yaay amour bu inconditionnel la yor amouram amul calcul ku weddi lii may wax laajal ñi seen waajur jiitu suñ mënoon dellu si tey ñu def le meilleur ami ñu def ko ay mbokk mi sa maam kan moo gën a doon xarit maam sa frère na doon sa meilleur ami sa sœur na doon sa meilleur ami man aka mu may neex ma gis ay frère yu bokk ndey ak baay nekk ay xarit daf may neex dafay dalal sama xel comme que le linge sale se lave en famille mais il faut que d'abord ñu nekk ay xarit ay mbokk dañuy doon ay xarit mbokk yi yow jigéen biy sëy soo deful sa jëkkër meilleur ami kuy doon sa meilleur ami yow xale bu góor bi soo deful sa soxna meilleur ami kuy sa meilleur ami te ngeen baal ma sama gars yi suñuy labat que ñu bëgg lañ naan mooy seen meilleur ami yaay sama confidente yaay sama xarit mais soo xësee ba takk nag bëgg génne yeneen jikko waaw am déet am na ñoo xam ne ngeen baal ma de damay jàngale suñuy labat dama defe ne dictionnaire lañu yor moo bu neex boo xalaat ci àdduna daleen ko wax mais suñu xësee ba takk tabarkalla waaw te yàlla nee na nañu ragal yàlla mi ngeen di laajante ci moom te ngeen wattu dog mbokk gi nañu ma topp nañu góorgóorlu ba suñuy meilleur ami nekk ci biir famille bi liste bi meilleur ami kan ak kan la yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñuy waajur famille bi
gis nga ñii soo leen defee tête de liste ba pare keneen koo ciy teg na nga fexe ba ngeen bokk ami en commun yii ma lim topp déglu leen ma bu baax ginnaaw ñii ma lim keneen koo ciy teg na doon koo xam ni moom itam ñi nga def tête de liste mooy seen tête de liste. xam nga lu ma bëgg a wax ku gëmul yàlla gëmul dara soo ko defee meilleur amit da ngeen di sonn. yow mi bëgg sa waajur fonk ko lool nooy defee meilleur ami koo xam ne faalewul ay waajuram fu ngeen jëm. yow jigéen biy sëy respecte sa jëkkër respecte sa ndigalu jëkkër nooy defee meilleur ami jigéen boo xam ne respecté wul jëkkëram dafay taxawaalu. moo tax ma ne ginnaaw liste prioritaire bi koy def meilleur ami na fekk ngeen bokk ses amis en commun. du leer na ñaareel bi moom la Babacar Sène gën a yàkkamte ci waxtaan wi mooy plat préféré ak boisson préféré. xam naa ni su ma joxoon kenn ku nekk ci yéen micro bi mortala di nga imaam ma ñoon di nga dégg façon plat bu ne waaye plat préféré bi ma leen di wax nga xam ni du mës a sàppi day neex fii neex fu la ñu jëm. xam nga plat bi kan moo ñu ko sant? Baay Laay alayhi salaatu wassalaam. dama mësee seetaan télé benn mbër ñu laaj ko luy sa plat préféré mu ne bool. moom daal na bool bi tegu rek kooku aska am na mbañ. mais xam nga ñun lan mooy suñu plat préféré ñun waa kër Baay Laay at-tayyibu mooy lu teey alxalaal lu dagan. fexe leen ba lu dagan doon seen plat. Serigne Cheikh Baay Laay nee na lu ngeen di lekk lu mu mën a doon fexe leen mu dagan. at-tayyibu al-xalaal lu dagan na doon seen plat. na dagan na lew te bu mu la lor ndax nit nag des fois mbir dagan la nga ëppal ci mu lor la. moytu suukar su bari moytu xorom su bari moytu gras bu bari mooy lu niin. su dee boisson préférée nag na doon ndox ndax c'est la meilleure boisson au monde. lii nit ñi di naan mu leen di lor ndox bokku ci. li nit ñi naan mu leen di lor doomu aadama moo ci dugal loxoom. zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi maa kasabat aydi naas. mais suñ ko bàyyi woon ni ko yàlla wàccee moom ndox du lor kenn. ñoo ci dugal suukar ñoo ci dugal colorant ñoo ci dugal ay conservateur ñoo ci dugal ay acide. ma ciy profité nañu moytu li imam Shafii wax idxaalu taami ala taam. bëri na nit koo xam ni da nga feebar bokk na ci li la koy jox mooy ñam dugg ci sa biir digérer goo ko beneen ñam fekkat ko ci. ñam ci kaw ñam baaxul. beneen parenthèse bi yéen xale yu jigéen yi yéen a ko moom moytu leen invitation bu bari bi. ndax jamono jii may wax ak yéen dafa am ngeen baal ma moo tax nit da ngay régler sa lekk ak sa naan. nit ki da ngay régler sa lekk ak sa naan. mag ñi daan nañu def di saxoo koor nañu régler suñu lekk ak suñuy naan surtout jamono ji. dafa am benn drogue boo xam ni bañ koy dégg bitim réew yàgg na waaye mi ngi Sénégal léegi bari fi lool. ñi xam li may wax mooy drogue du violeur lañ ko tudde mooy GHB bi. mooy sàkkukat yi mooy seen drogue.
xam nga lu tax drogue bi ay des fois ay pilule yu am couleur lay doon des fois mu doon liquide xam nga lu tax mu garaaw nit mën na ko tëmbal ci sa kaas mu seey gaaw te doo ko xàmme du changer goût boisson bi du changer odeur bi te doo ko seetlu te soo ko xësee ba naan da ngay tàqalikook sa sago te da ngay amnésique maanaam suñu paree ci yow da ngay fàtte suñu la yow daal di nga yëg ni am na luñ la def mais da ngay fàtte moo tax bëri na ngeen baal ma bëri na ci jamono ji ndaw suñu tooñ ñu laaj ko kan la mu ne xamuma ko faut faire très attention lekk fu la neexe naan fu la neexe wóorul nañu bàyyi xel loolu bi ci topp damay tënk mooy film préféré lan moo war a doon seen film préféré gis nga Pape bi ma ko laajee mu ne ma Rambo moom Rambo man sax dama ko film boobu yàgg na ma ne ko waa léegi Rambo moom ki ko joué turam dëgg naka la mu ne xamuma ko ma ne ko film boobu nga daan seetaan te bëgg ko lool mu doon sa film préféré lu mu la jëriñ ci sa dund koo xam ne daan dem ci àll bi di xeex mu ne ma dara moo tax ma ne ko il faut que ñu ut film boo xam ni wallahi dinañu jëriñ man de xam nga lan mooy sama film préféré film la boo xam ni dawagul yàlla na yeex mais dina dawi film la boo xam ne dina tax ma góorgóorlu ci lu baax xam nga film bi lan la sama film la man dama koy imaginer te yàlla na yeex dina dooni seen film nga toog a toog sa bistero laay laay la laaw malaaka mi jël si sëru mu metti lool te doo xaru nga xam ne yàlla màgg na man sama film la yàlla na yeex mais film boobu dina daw de yàlla na fekk nag ñu nekk ci lu baax mbokk yi fi may wàcc mooy musique préférée xamoo ne su ma tuddee baatu musique dafa am fu ñu koy yóbbu mais musique soo demee ci définition bi ay son la rek gis nga lii sax musique la mooy ay son yoo boole rek réglementé ko walla nga utiliser sa baat mbokk yi gis nga musique boroom xam-xam yaa ngi toog ñoo ma ko gën a xam gis nga àdduna bi da ngay def choix musique bi la yàlla tànnal ak musique bi la nit tànnal c'est très important yéen a ngi may déglu nit ki da ngay tànn yàlla tànnal na la ay musique nit ñi itam utal nañ la musique yaay tànn yàlla nee na allahu nazzala axsana alxadis man yàlla maa leen tànnal waxtaan wu neex musique la mooy alxuraan su fekkee musique bi ngay déglu rap bi ngay déglu riim bi moo la ci neex riim bi yàlla nee na maa leen dàq riime kitaaban mutashaabihan masaaniya déglul yàlla wa shamsi wa duhaaha wal xamari iza talaaha wan nahaari iza jallaaha wal layli iza yaxshaaha was samaa'i wa maa bannaaha wal ardi wa maa taqaaha wa nafsin wa maa sawaaha ku ko dàq riime taxsha'irru minhu juluuda ladina
yaxshawna rabbahum yàlla nee na sama musique boobu soo koy déglu sa yaram dafay daw taxsha'irru minhu juluuda allazina yaxshawna rabbahum yàlla nee na yemuma ca summa taliinu juluuduhum wa xuluubuhum ila dikrillah te ñooñu suñu déggee sama tur man yàlla seen yaram day dal seen xol day dal loolu la ñu yàlla tànnal muy suñu musique mooy alquranul karim ak laa ilaha illa allah ak bépp turu yàlla booy sikkar li ñu nit tànnal nag wa min annaasi man yashtari lahwil hadisi yàllaay wax de du samay wax mooy am na ñoo xam ne dañoo sóobu ci waxtaanum po lahwil xadiis yi soo demee ci tafsiru ibnu kasir dañuy wax ni abdullahi ibnu mas'ud nee na lahwil xadiis yi mooy alxina mooy ay way te soo demee ci xutba bàyyi laay mi ngi ko fay tudd man waxuma la alxuraan su ko bàyyi laay waxoon rek doy na ma mooy fi bàyyi laay di nettalee bés penc jabar dina poñe jëkkër ci kanamu yàlla naan ko yàlla sama jëkkër de su añ bi daawul neex daan na ma dóor ci sàngam daan na ma dóor ci sàngam mais musuma dóor ndax ay tàccoo ki waye ki foo ak waxi ñàkk fayda ci laa xam ne bàyyi lay bëgg ko déglul rek sama maam saxiir digal waa këram sikar ci góor ñeeg jigéen ñegeer di bañ fecc ak tàccook way ak jëw di xas jàmbaar mbokk yi maman bi ngay ñëw ci àdduna turu yàlla moo la teeru ñépp jaaxle sa waajur naan yaa latif yaa latif yaa latif ñu lay tudd ñuy tudd turu yàlla lay lay la lay la seydina rasulullah lay lay la sa lépp yàlla na yeex bis bu ñuy génn àdduna itam loolu moo ñuy gunge may laaj mbokk yi bi ngeen xàmmee ba léegi gëm Seydina Limaamu ñaata mélodie ñaata air ñaata leer ngeen dégg kenn dàq ko ñu musique daal di ñuy jox baatu tawxiid baatu ixlaas loolu mooy baatu laa ilaaha illallaah gëm xayrul anaam laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha imam saxir ne la ilaha illallah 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 la ilaha loxo yee la ilaha illallah la ilaha loxo yi ca kaw a kaw la ilaha illallah la ilaha loxo yi ca kaw a kaw la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
إلا لا مام لمام يا خير الأنام لا إله إلا لا naka ñëpp wax ban musique moo ko dax naka ñëpp wax ربنا لا إله إلا الله la ilaha إلا الله لا إله إلا الله يا الله يا بور بفيد الجنة نقم سيد الإمام لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله يا بور بفيد الجنة نقم سيد الإمام la ilaha لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله يا بور بفيد الجنة نقم سيد الإمام أيام إن الدنيا جيفة خيو بني ñokay xaccio duñu ay xaaj duñu ay tan nanu gëm Seydil Imam la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah yàlla yaay nanu gëm Seydil Imam Imam la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydil Imam Imam la ilaha illa seen xel na dem ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Cheikh est-ce que xam nga ni suñu waa ji waxtu wi temb mi ngi woon ci mitti ji Baay Laay alayhi salaatu wa salaam waxtu wi temb mi ngi woon ci mettit wu tar ñun reer nañu ba suur sol suñu yére yu rafet yéeg suñu oto ñëw waaye sang bi Seydina Limaamu bi ñuy waaji julli korite mi ngi ci mettit wu tar nañu ko bàyyi xel nañu ko bàyyi xel waxtu wi Baay Laay mi ngi ci mettit Baay Laay alayhi salaatu wa salaam mi ngi ci mettit
waaye mitit wi li muy tar tar mi ngi ñuy bàyyi xel bàyyi laay mitit wi li muy tar tar mi ngi ñuy bàyyi xel Jibril laaj na ko luy sa mbébét mu ne ko sama xeet bàyyi laay mitit wi lu muy rëy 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 mi ngi ñuy bàyyi xel bi ko Jibril ne loo bëgg luy sa mbébét mu ne ko sama xeet kon ñun nañ ko bàyyi xel nañu bàyyi xel bàyyi laay nañu bàyyi xel bàyyi laay bu kenn jaar ci yéen di yàpp bàyyi laay bu kenn jaar ci yéen di yàpp bàyyi laay la ilaha illallah yàlla yaay buur bi fi dul jóg nanu gëm Seydil